nin ko baaxoo di defee ci département bi yëpp rawatina fii ci biir Touba Mbacké chaque jour rek ñu jóg di seeti ñi nga xamante si ni ay leader politique lañ wala ay kilifa lañ yoo xam ne nekkuñ ci politique waaye ay nit yu amal njariñ société bi lañ. tey nag ñoo ngi fii ci Guy Sew fekk si fi koo xam ne wax dëgg yàlla kenn dootu ko présenté ci Sénégal gépp rawatina fii ci Touba Mbacké ndax liggéeyam bu am solo ba nga xam te mi ngi koy def ñu ñëw nag tey fekk fi mbooloo mu bare dañ ko bàyyi mu nuyoo ñu wax ñu lan mooy sababu dajale mbooloo mi la temps que ñu dugg ci question yi asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Cheikh. waaw maaleykum salaam maa ngi lay nuyu bu baax te la dalal te ñaanal sëriñ Sidi Mokhtar xalifa général des mourides mu yàgg fi loolu te wér di ñaan tamit mboolem taalibe yi ak njaboot Sëriñ Tuubaa mu yàgg fi te wér lool tey tamit mbooloo mi ngi fekk tey da di mbooloo moo xamante ne mbooloom Sëriñ Tuubaa la ñu woo leen tey teral leen ci koor gi yóot leen ay ndogu ñu bokk tamit ci parti bi nga xam mooy bokk gis-gis kon yoon dafa def nit ki booy ànd ak moom ci liggéey bu weeru koor teree muy weer wu sell nga jëm si fukk fan yu mujj yi war nga leen a woo ñoom ñëpp ñu daje nga berne leen jàpp leen seen soxla ñaan la leen ñu ñaanal la ba li nga xamante ne mooy koor gi ñu génn ko jàmm sans borom nangul jàmm yàlla ga ñaare bi tamit ku ne xam na ni ñu ngi waaj ay élection nit mënu saa dem mukk te ànd ak ñi nga xam ñoom la war a àndal ñu yor seen ngànnaay donte tamit ñu ñajjaaj leen ban gën seen ngànnaay yooyu ñu gën ko yeesal gi nag mooy carte yi ngir ñu mën koo jëli pour mobiliser wu seen militant ak responsable yi ngir ñu mën a dem jëli carte yi ngir élection ñu mën a dem wote ji ci wote liste bi nga xam si lu ñu bokk comme yàlla dafa dogal man lan tànn ci département bi ñu bokk gis-gis may cëru bokk gis-gis ci département ci coalition bi yoon def na ñin tànn ak ñin tànn yëpp ci defar ma woo ñëpp ñëw ma tere leen ñu ndog ba noppi ma waxtaan ak ñoom yëkkat la man suguru koor dimbale leen ngir ñu dem ngir mën a bëbla si loolu moo war a ndaje bi nga fekk fi mu ko tàmbalee nag mooy bi ñu xëyee suba kenn amul lu dul alxuraan te alxuraan ku ne xam na ni moom mooy li Sëriñ Tuubaa gën a fonk ñu wàcc ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun lu ñu def lu nekk moom lañ ko jëm moo tax bi ñu xëyee ñu wàcc ñeent fukki kaamil ak ñett pour maanaam ñaanal yàlla may ñu ndam ci li nga xam moom la ñuy jëm muy coalition bi nga xam ci la ànd ak Ablaye Wade ak Pape Diop ñu war a jëm élection le 30 juillet loolu moo war a daal mbooloo mi ngi fekk tey ji sama xel tamit dal baax a baax ndax ñi ngi fekk ñëpp ku ne xam na ni tey ñooy responsable bokk gis-gis dëgg yi nekk si département Mbacké loolu moo war a ndaje bi. waaw gis nañ ni ki nga xam te ni moom ngeen jël comme def ko seen tête de liste muy maître Abdoulaye Wade est-ce que gisoo ni yéen ñi nga xam ne yéen a bokk coalition gagnante est-ce que gisoo ni defeen ngeen ci jël ndax mag moo xam ne dem na ba am juróom-ñeent fukki at ngeen bëgg koo jël def ko tête de liste lan moo tax responsable yi mel ni ay Pape Diop ay Omar Sarr lan moo tax mënul leen jox confiance pour ñoom ñu battre campagne boobu. xam nga loolu bu ñu ko defee da di symbole ñun bokk gis-gis ku ne xam na ni Abdoulaye Wade suñu royukaay la Abdoulaye Wade royukaay Sénégal royukaay Afrique la nit nag bu fekkente ni dafa am dara te monde bi yëpp soxla ko di ko xëccoo yow mi ko moom yaa ko war a jël nga defal ko te Abdoulaye Wade ku ne xam na ni bu ko Macky Sall toroxalee ñun ñi nga xamante ni ñooy njabootu Abdoulaye Wade ñoo ko war a jël pour maanaam defar ko ba mu baax ñu tegal ko si loxol askan yi te ku ne xam na ni Macky Sall toroxal Abdoulaye Wade la bëgg ci la nekk moo tax toroxal njaboot nit ki nag bu fekkente ni amul loolu benn doom bu góor mu di njaboot nga jël ko tëj ko si kaso bi génn ko mayoo ko liberté bu baax mënut ñëwaat ci réew mi li yam def mooy njabootam gi nga xam ñoom la jëmu njabootu xolam maa ngi koo xam ne Abdoulaye Wade ba tey cofeelam génnu ci bopp nit ñi te ku ne xam na ne élection mënoo faa dem te tànnoo ko si mel ni moom ndax bu fekkoonte ni tey Abdoulaye Wade tànnuñu ko day mel dañoo bàyyi symbole ndax Abdoulaye c'est un symbole de parti de symbole du Sénégal ñun ñu ngi ko jàppee comme drapeau Sénégal ci ñun ndax te fekkoonte ne xam ne drapeau mën nañ ko teg ci liste ñun kon drapeau bi la ñu jël mais ku ne xam ne Abdoulaye Wade rempli na drapeau Sénégal ci ñun loolu moo tax ñu jël ko defee ko si jëluñu ko en tant que Abdoulaye Wade moo xam ne dafay cessé ensemble ku ne xam na ni Abdoulaye Wade du dem ensemble mais duñ ko jël koo xamante ni pour wan askan wi ak wan maanaam sénégalais yi ak murid yi nga xam ne ci la ñu bokk pour wan leen kat kii war nañ ko delloo njukkal suñu dernier rendre hommage ak moom nag mooy élection yi ñëw mu gagné waa Touba gi nga xamante ni man amul yaakaar lu sëñ Touba pour delloo ko njukkal loolu moo war a ñu jël ko teg ko ci kaw te ñu ñëpp tamit ñu d'accord si loolu bokk gis-gis président Pape Diop proposé ko ñu rafetlu ko kon nag lu mel noonu bu amee defuñu ko pour en tant que kii mais duñ ko def en tant que delloo ko njukkal pour delloo ko maanaam sagalaat ko bu baax a baax jox ko cër bi nga xam moom la ko yàlla jox ak en tant que mag moo xamante ni magam xalaam rafet na xalaatam rafet na jëf ñu fa jëf ci rafet mu nekk taalibe Sëriñ Tuubaa kon nag ku mel noonu bu ko ñëpp bëggee te mën ñu ko am ñun bu ñu ko yàlla mayee duñ mën lu sant yàlla ci loolu moo tax ñu tànn ko pour mu nekk tête de liste bi. waaw bu ñu waxee xam nga maître Abdoulaye Wade ñëpp da naan taalibe la mais est-ce que gisoo ni taalibe bi jóg ngir ñëw ngir battre campagne ak sëriñam est-ce que gisoo ni loolu taalibe bi moom defet bu rëy la ci war a jëlee de xanaa su boobaa sëriñ bi moom wàcc yoon rek ndax sëriñ boo xamante li taalibe moom day dem di ko xëccoog moom boobaa su boobaa sëriñ bi moom wàcc yoon rek te tamit dégg bi
am na taalibe yoo xamante ne li ñu fi def sëriñ si defuñu ko te Abdoulaye Wade li mu defal Serigne Touba bari na ñoo xamante ne ñu ngi tuddoo si yoon bi defuñu ko aussi li am solo mooy Serigne Touba si boppam amutoon doom ñëpp képp koo xam liggéey nga Serigne Touba da ngay jariñu moo xam taalib moo xam ko sant Mbàkke te tey am na ñoo xamante ñu jariñu si yoon bi la te sant ñu Mbàkke te li ñu am Mbàkke sax amuñu ko kon li am solo mooy jikko la ñuy toppee nit te Abdoulaye jikkoom rafet na taalib Serigne Touba la Serigne Saliou ñaanal ko am na ngërëmu Serigne Touba comme ngërëmu Serigne Touba nag lépp loo xam sumb na ko tey yow mi nga xamante yaa bokk si njaboot da ngaa war a ñëw pour jàppale ko mais wurloo ko contre kon ñun loolu lañ koy jëlee loolu lañ ko gis tamit en tout cas daal moom la mu war a def na ko li Serigne Touba gënoon a bëgg Serigne Saliou bëgg ko mooy titre foncier Touba Abdoulaye Wade moo ko yokk moo fa def maanaam autoroute bi moo fa def héliport bi moo jox Serigne Touba jumaa ji mu soxla woon ci Dakar loolu rek doy na blanc kon ñun murid ni ko ñun la ko defal nag te ku ne xam na ni di nga xam moom luñ jëm ñun dañoo war a delloo njukkal boobu ñu war a delloo nag il faut que ñu wane ko maanaam massivement pour jël suñuy carte pour mën ko woteel ndax ku ne xam na ni liste bi Abdoulaye Wade nekk bokkul ak liste bopp fas nekk ndax bopp fas bi nga xamante mooy benn bokk yaakaar bi ñuy def xanaa bopp fas kenn du ko jël di ko jaawale ak Abdoulaye Wade wala nga ko tëkkale ak Abdoulaye Wade kon ñoom képp koy wote ji da nga xam ne Abdoulaye Wade si jëm boppam moo nekk maanaam tête liste photo moo fay nekk photo Abdoulaye Wade nag ku ko gis da nga ko xàmmee kon nag ku gis photo Abdoulaye Wade gis photo boobu ab bopp fas nekk damaa jàpp ne doo wote bopp fas bàyyi Abdoulaye Wade te murid yi tamit Abdoulaye jëfe na loo xamante ne waruñu ko tuutalaat ci dëkk bi nga xam ne am lu dul moom te liste bi nga xam moom lay concurrent liste ba Moustapha Cissé Lo moo tànn liste bi pour présenter ko Touba te kon na xam liste bi Moustapha Cissé Lo présenté Touba duñ ko war a wàcc delloowaat ko ndax bëggul Serigne Touba te gëmul Serigne Touba te toroxal na fi njaboot Serigne Touba gi ba mu demoo delluwaat nit ki na bu defee loolu wàññi ko ñëwaat présenté benn liste pour solwaat beneen mbubb du tee mu nekkaat bukki maanaam mu nekk bukki ba mu doonam muy bukki boo xamante dafa sàngoo dëru bay pour wan ne ñëw soppi naa wan naa sens naa da nga fekk jikko boobu mu amoon pour toroxal askan wi toroxal Touba loolu moo ko ñor moo tax que liste bi ñun ñëpp duñ ko war a mat sanctionné ko pour wote bañ a liste wote boobu noonu te wat liste bi nga xam mooy liste coalition gagnante wat Sénégal bi nga xamante ne ci laa nekk Abdoulaye Wade jiitu liste bi ak Pape Diop. waaw gisaat nañ ni itam liste yi nii gis nañ ci loo xam ne ci histoire Sénégal mën nañ ni c'est la première fois mu am ci ndax liste boo xamante si nii mën nañ ni la ay sang rek presque ñoo nekk ci liste bi mel noonu te ñëpp xam nañ ni politique ni mu baaxoo mooy waxante lu ñaaw ak xasante est-ce que loolu itam mënut a tiital taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk Touba bi ndax liste boo dem ay kilifa fi nekk est-ce que loolu mënul tiital taalibe yi. déedéet loolu du am ndax ñun chaque jour que ñun li ñuy bokk muy sëñ bi dañ koy sàmm te moom lañu jiital suñu doomu bàjjan bi wax na ko si laytu xadar bi loolu wax mooy li nekk ñun duñ wax lu ñaaw ndax àdduna yemu 30 juillet élection yi dana jeex si jàmm te doo dégg mukk ñun ñi suñ biir ñu xasante ñeneen ñi nga xam ñoo bokk parti nag bon peut-être que ñoom seen jikko mën nañoo wax lu ñaaw wala ñu kii mais àddina kenn ku nekk da ngay xam li sëñ bi defal nga yem ndax ab taalibe bi boo xamante day xasub sëriñ moom mooy wedd na ndiglu Sëriñ Tuubaa wedd na Sëriñ Tuubaa te bokkul si yoonu murit sëriñ tamit du xas moroomu sëriñam ñun duñ ko def mais li am solo mooy ay fee moom bu ñu ko gisee élection de campagne jot daan wax ne lii ay fee la waaye duñ ne kat kii dafa bon wala kii dafa ndax ñëpp suñu bokk te liñ bokk mun ñu ko séddoo ñi nga xam ñoo bokk si parti APR nag di wax ju ñaaw ngi sax su nga leen dégg si télévision si rajo yi ñuy wax te loolu ñuy wax da leen ko jënd ay kilifa jënd ko mu di maanaam population boo xamante ni ñi nga xamante dañoo war a wax du ñu wax léegi APR moo jël xaalisam jënd émission yi nekk si département bi yëpp ñoom ñu yor fa ay nit yoo xamante ni yeruwun xamuñu ba pare ñuy xas yeneen kilifa yi loolu tamit dañ koy ñaaw di ko doon na sa mooy daal ñun doo dégg mukk daal suñ biir ñu waxante wax ñu naaw ba élection yi jàllee nag si jàmm kun gañoo ñu félicite la àndaat loon continué woon ñu nekkoon ñu nekkaat si continué waat moo daal ñaax ñëpp ci dal ñu dugg seeg jàmm génn seeg jàmm te kenn ku nekk maanaam xam ne lii ñu bokk mun ñu ko séddoo. waaw gis nañ la itam néew na looy wax te doo incité ci jël leen carte yi jëleen ko lan ngay tiit ci carte yi ba tax li ëpp ci lu ñu dégg ci sëñ Cheikh Abdou mi wax li muy wax mooy jël leen carte yi lan mooy sa problème ci carte yi da ngaa wóolul ñi koy yore wala lan la. xam nga ñàkk politique moom foo ko takk passé na ko te man dama leen a xam moo tax ndax xam na ni ñoom Touba duñ fi gagné léegi nag lépp loo xam ne mën nañ ko def ba carte yi nit ñi duñ ko jël dañ ko def wala ñu taayiloo leen ñoom loolu mooy seen point fa mooy nan fexe ba Touba si jëm boppam duñu dem jël seen i carte loolu mooy li nga xamante ne moom mooy seen ambition moom lañ bëgg ñun nag la nga xam ne ñun mooy suñu war woon mooy ñu tamit ñu fexe ba nit ñi dem jël seen carte ndax nit ñi bu ñu jëlee seen carte ñun mooy suñu intérêt ñun ndax xam nañ population bi ñun lañ àndal moo tax ñu leen di naax pour ñu dem jël seen carte yi ba démb bàyyi rek yaa ngi gis que ci benn set boo xamante ni dama gis benn maire boo xamante ni dafa bindu woon pare ñu effacé ko wan ko ne ko yow bokkuloo ci liste bi maire bi dafa jooy te aussi ku ne xam na ni man askan wi laa fi nekkal askan wi laa soxla askan wi laay àndal man bu ma toogee man maay nekk député de peuple boo xamante ni askan wi lépp lu may am askan wi laa ko jelloowaat moo tax loolu tamit bi ma ko jotee ma donoose ko ñaawlu ko naqalu ko ba maire bi tey suba donc jël na ay décision pour defaral ko kartam kon lu mel noonu dafa war si man ma di ko def tey tamit dama yërëm askan wi nga xamante ni tey population Touba bi
ndax ku ne xam nañ Touba mooy 2e capitale économique du Sénégal te am na benn loi ak décret boo xam ne dafa génn boo xam Macky Sall moo signé woon décret bi mooy dafa prolongé carte d'identité yi jusqu'à mois de fin de juin léegi mois de juin bi bu jeexee képp koo xam am nga carte d'identité déet valable léegi nag suba bu valable tul léegi doo mën a jëlati xaalis doo mën a récupérer ti dara doo mën a dem ci net ci banque bi doo mën a dem ci wari bi kon nag lu mel noonu bu fekkee dafa war a am te maanaam fukki fan ak ñaar des wi te loolu ba amul maanaam dafay yàq économie gu dëkk bi ñun jaar na ñun ñi ngi nekk si dëkk bi nekk ay opérateur économique nekk tamit ay chef la nekk homme politique yoon def na ñun ñu dénoncé ko wax ko ba nga xamante ni ñoom dañ si bàyyi xel mooy fukki fan ak ñaar yi leen desee bu fekkente ne jëlewuñ seen i carte bu fukki fan ak ñaar yooyu desee jeexee mooy kenn koo xamante ni nekk nga si dëkk bi ku war dem si banque bi ñu fay la amatul ku ñu yónnee xaalis jotoo ko ma jël waaw ndax décret bi la 30 lay jeex te maanaam carte yi kenn du ko renouvelé waat ndax li ko waral mooy buñ ko renouvelé waatee day wan que ne maanaam carte yi dañ ko war a wotee moo tax duñ amaat beneen décret fii la yem ndax buñ kenn ku mën di prononcer décret ci 1 mois pour mu yokk 1 mois te 1 mois buy tombé day fekk élection yi ñëw léegi loolu moo tax que maanaam lii mooy dernier prononcement de décret nag bu fekkee dafa am si population bi population boobu nag dama leen di yërëm ka fukk fan ak ñaar yi nga xam moo leen dese bu amul ay carte d'identité yu bees duñ mën a ameeti benn sens boo xamante ni buñ bëggee tukki duñ tukki ndax seen carte du valabilité buñ bëggee dem banque duñ ko mën ndax seen carte du valabilité buñ bëggee génn seen xaalis ci fu leen ko envoyé duñ ko mën kon nag ñun loolu la ñuy naqarlu di ko ñaawlu moo tax que ñun ñuy sonn ci pour nit ñi dem jëli seen carte yi ñun mobilisation bu la ñuy def dañ koy def en tant que population bi def ko tamit xam ne ñu buñ ko defee loolu intérêt dëkk bi la mais suñu intérêt ñi nga xamante ni xam na ne population mu jël seen carte ñun daañu wote ndax moom bëgguñu nit ñi deli pour taux bi faible nga xamante ni daan mën a maanaam même buñ leen gagné fii gagné bi du fort loolu moom ñoom ñu ngi seen tànk te loolu lañ bëgg waaye loolu du leen ko may incha allah. mu nekk lu am solo xam naa sax sama technicien bi ngi may def si naan ma li ma tërale woon ci waxtu li ciy des bëreetul waaye am na question boo xam ne il faut rek ñu laaj la ko ndax tey fii ci Touba am na loo xamante si nii xew na fi loo xamante si nii wax dëgg yàlla moo xaw na bett ñu bëree en tant que leader politique en tant que sang ci biir dëkk bi mu déggee loolu lu mu def ci yow. waaw dama ko naqarlu ñaawlu ko lool surtout que ci weeru koor surtout que ci wetu jumaay Sëñ Touba ji man chaque jour maa ngi féete ci côté population bi ndax weeru koor bu mu fa toll surtout que jamono yi nii ñu dem ba dog di bëgg a jot lu mel ni di fi am responsable état la man moom laay wax responsable état la ndax état bi dañ ko fa def pour nit ki mu sàmm alalam ak boppam bu fekkente ne dem nañ tey jii ba ay grands lacrymogènes ñu koy dóor ci wetu jumaay Sëñ Touba ji di jël ay nit di leen dóor man naa gis net bi ñu jël ay nit di leen dóor te kenn koo xamante santaan ñuy dóor nit amul loo gisul nekk mën nañu ko waxtaanee population bi dañoo gàdday seen dëkk ñoo fekk Sëñ Touba si boppam dëkk bi dëkku yërmande la dëkku yaatal la dañoo war ubbi xol yaatal leen yaatal population bi fi nekk yaatal marché ambulant yi ak jaaykat yi xam ni kenn ku nekk boo amoon tey ji la gënal mooy da nga ubbi sa magasin mais loolu amul mais comme ñu ngi jaay di jëm ak correcte dañoo war a yaatal xol yi bàyyi leen ñu dem jaay wala état bi ak gouvernement ak commune Touba bi ñu def aménagement boo xamante ne nii ñoom ñooñu dañ leen wutal fu ay place donte ay 1 mètre 1 mètre la bépp marché ambulant bu ñu dugal ko fa mais loolu buñ ko deful nag ba pare bëgg leen di bunu xataan ne du nga jaay si kaw télé bi wala du ngeen def nangam kooku vraiment lu ñu c'est une honte ñun dana dem seeti ñi nga xamante ñoo gaañu bu subaa si hôpital yi dana leen taxaw aussi dana leen jàppale ci financement ak moralement xam ne ñu ngi seen wet mais daal ñaawul nan surtout que bu nee ba élection yi bëgg a jub si il faut nga dégg fu lu mel nii ndax élection yi bëggoon jub dégg nga ni bali fi yi fi tiire woon muy Moustapha Lo moo ko fi defoon pour dindi war ma Touba tey jii tey ñeneen jóg pour xotti war ma Touba bi ñëw ba si wetu jumaa ji sànni war ay gàllankoor si marché Ocass bi tamit loolu tamit lu ñuy ñaawlu si weeru koor di rafetlu tamit taxawaayu sëriñ bi xalifa bi pour maanaam bi nga xamante loolu am na ku ne xam na ne moom jàmm la bëgg woote na jàmm am pour ñu ñëpp man delluwaat seen yitte jàmm jooju mën naa am waaye nag ñi ñuy dóor il faut ñu leeral pourquoi ñoom ñu dóor askan wi ak ñi nga xam ne dañuy dóor ay balagu ak ñi sànni ay gànnaaw la ko mësan te seen yoon nekku si ci loolu en tout cas ñaawul naa ko daal naqar naa ko te loolu responsable état la. jërë ngeen jëf loolu ngeen dégg nag mooy kàddu yi nga xam te si moom lañ jëlee si woon fii ci kër Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké di koo xam te wax dëgg yàlla kenn dootu ko présenté ci département bi xam naa dañ koy bàyyi rek mu def li naan tàggoo bu du tàggoo ci kàddu bi mujj ci émission bi ndax waxtu wi ñu cërale woon pour ñu yëkkati jotaayu émission bi jeex na sëñ Cheikh. waaw xanaa gërëm leen baax war a yàlla defal seen liggéey vraiment ay nit yu jàmbaare ngeen yoo xamante ni seen liggéey seen liggéey professionnel rafetlu nañ ko baax a baax di ñaan yàlla tamit di nga xamoon na si jotoo muy njariñu askan wi ñu dégg ko noonu
te tamit di ñaax nit ñi di leen mobiliser aussi comme ni ma ko wax tàmbali waayoon ñu dem jëli seen carte yi fexee dem élection ñun daal pare nañu bu doon suba tamit jàpp nañ dañuy gagné ndax fi mu toll nii may wax yow am na 85% population oui ñun dañuy gagné élection yi ndax li sumu solo kenn du ko wote Touba samedi laa ndax góor yu baax yëpp daa dinde ndax liste boo xam ne da nga dindi waa ko sëñ Fallou dindi waa ko sëñ Bassirou dindi waa ko sëñ Mour Fati Xari mais lan moo fa des boo dindee gal sukal tom dindi nga sëñ Fallou nga dindi maanaam maam Xari Mbacke dindi nga sëñ Bassirou boo dindee soxna Ami Cheikh Yaaba dindi nga sëñ Fati Xari ndax xalif sëñ Fati Xari moo ko yor te mu solo moo ko dindi pour toroxal maanaam Touba wan ka ni maanaam ñooñu tekkiwuñ dara si dëkk bi loolu moo tax mu def defin woowu noonu mais l'essentiel que population bi nag xanaa ak maanaam moom ëllëg ñi daan gis seen bopp te ku ne xam na ni ñi fi joteloon bu yàggu ci waa ko sëñ Fall lan bokk en tout cas Moustapha li muy xeex ñoom si jëm bopp war nañoo xam ni moom du ndamul Touba du ndamul tamit dëkk bi moo tax que muy bëgg di jaxaseeg di def loo xamante ni defe nañ bu ko defee ñoom daan mën a kii mais dëkk bi doomu diw du tax nga nit ki am fi ndam nit da ngay am jikko wàcc si askan wi pour mën a jëriñ te yaakaar naa ni Moustapha Lo liste bu mu tànn même ñi bokk après duñ ko watte surtout que maa ñi nga xam bokku ñàpp te nekk taal bi suñu Touba ndax dafa ñu waas dëkkee pour yàq pour jaxase mais loolu du ko mën a def incha allah sëñ bi lan mooy sa problème ak Moustapha Lo dara xanaa bokkuñu parti rek maanaam mu nekk feneen di xas te sëriñ si baax si te man ma bokk sëriñ si baax si rek loolu da nga te mooy suñu problème et leneen waaw te moom wax na ma ne même ñun buñ gagné woon day dikk si ñun waaye su waatee du ma ko yaatal ndax xam na ne moom xam ne dañuy gagné même nee na ñun buñ gagné woon day dikk si ñun amul bu waroon a tëj jotaay bi waaye am na benn question bu ndaw boo xam ne dafa ñëw léegi sama xel fan yee gisoon nan la nga génn ci télé bi caméra yi jël la nga nekk ci benn jàllu mbalit bu mag boo xam te yëngaloon na dëkk bi bu baax a baax ñu bëree bëri nii sang bu toll ni yow yooyu noonu war a di ko génnee ci dëkk bi looy tontu ñoom ngay ndax man population bi laa fi nekkal man Sëñ Tuubaa dëkk mi nga xamante dafa war a set dafa war a sell dafa war a leer bu ma gisee lu tax du ma ko wax tan jox la ay milliards pour nga war ko setal au lieu que nga liggéeyal maanaam sëñ bi nga dem de liggéeyal APR tan jox la milliards yi mais dinaa ko leeral loolu moo war a dinaa ko wax ndax population yi mënuñu ko wax ndax amul fu ñu ko waxee comme man nag si dëkk bi laa dëkk Sëñ Tuubaa jur sama maam muy soxna Fadja bu ma gisee loo xamante ne taq la loo xamante ne lu baaxul dinaa ko wax ba ni ñëpp xam ne lii taq la bu ñu jox ay nit ki ay milliards pour nga seetal dëkk bi leeral ko nga bàyyi ko fi dem liggéey la APR muy la maire loolu rek mooy sama problème ñoom mais amuñu benn problème tey jii maanaam bu ñëwoon fi ma nekk nii te jubal du ma am moom problème mais comme moom bàyyi na sëñ bi bàyyi na liggéeyu sëñ bi mi ngi dem si liggéeyu APR il faut ma di ko sànni xel bu ma gisee loo xam ne lu baaxul ma wax ko bu ko mun ma def ko ndax fi mu doon ba ma ko waxee lan tàmm toone mbalit bi bëree bëri man mi jël naa sama kaw toon ko lamp yu bëri taal naa ko si dëkk bi loolu lu ma koy def pour sëñ Touba moo tax ma di ko def te bu ma demee ensemble salaire bi may fay askan Touba laa koy may muy sëriñu daar yi laa koy may ak sëriñ ak jigéen ñi ak xale yi ñoom laay may xaalis bi nga xamante ne bu ma yebale ensemble ko képp koo xamante nekk nga député ñu fal la yebale ensemble ngay lekk maanaam xaalis bi la fay fay te delloo ko askan wala fu yónni doo gor man loolu man laa bëgg dindi rupture boo xam ne c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal man maa ko njëkk proposé te dinaa ko def mooy kon fu yóbboote ensemble national lan lay fay ensemble na nga ko delloo population bi nga xam ne ñoom ñoo tax nga dem assemblée waaw ñoo ngi lay sant di la jërëjëf maa ngi sant ok jërë ngeen jëf loolu mooy li nga xam ne moom leen jëlale woon fii tey ci Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké kaddu yi nag wax dëgg yàlla yéen ñëpp dégg ngeen ko xam naa ni moom tubaarkàlla nit la koo xamante si nii ni mu ko gisee noonu la koy waxee ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm en tout cas li nga nangoo daral équipe bi di Baol Média TV ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen jox rendez-vous ci yeneen jamono ak yeneen invité asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf